dem metax sok yorna ben lini li yo xamantene metax sok moko bindi sa loxo numéro jox mako dina la ko jox metax sok ya metax sok ñom ñep ñu wax ci après ñu ñom ñu ne mën ndax mën nañ am expert même manelen expert me comme ça veut dire quoi yene est-ce que ay nit ken et tout ça ñom ñom mo wax ne dama retourner wat li nga xamantene duñ ko def seeni dom déjà lool non c'est ben affaire pour gars ñom den dama retourner wat pour ñu am expert même gis nga nak loolu loolu nak gis nga loolu lu nonu rek loolu nonu rek luñ luñ ci mëna liggé amna ci loolu liñ ci mëna liggé après ma démat ce jour ce même jour j'ai appelé maître une semaine après maître m'a appelé pour me dire que le gars il est là mon xog wadi ñow na fi dé parce que dama dogon cabine ak ken mëna ko ñow na mais def dara dafa ñibi wat ma ci voilà dama mais djoubou ci mamou diallo mais mo ñu jox ko tam ñu dem and ak ben médecin dem cetawo ci ben médecin médecin bi def li tout ça hein je l'ai dit médecin bi dem def prélèvement et tout ça légui nak gis nga lolu non ah ci pet ha ci man sama digënté ak yow ay millions la yo xamné yow sa compte lay nek fi lo xamné dañ koy téy parce que déjà ñom tax nañu demande par force parce que ñom ñoo tax liggéey tuñu motax mané lo ma ngi sa ginnaw au fait li ma lay wax né sama papa sa xamako ni sama yaay ken xamako ci mo dédé xamna ken xamako parce que xamna confiance bi nga am sama papa musuñu wax lu jëm ci dossier bi déjà def ma rouss confiance bi nga am ci man c'est-à-dire li nga mëna wax ak man nga mëna wax ak man mëno ko wax ak kenn té dama lay wax confiance la bo xamné sama digënté ak yow bo xamné luñuy téy la rek denc voilà parce que nit une fois mu am ku nekk ci wétam dimbalé ko comprendre nga bu baax mo do mo na xé comme ñeneen ñi je crois que ça me vient près nous gagne comme ça jamais dama lay dimbalé jamais ma ngi ak yow ba nga dé yow waxuma la dara dama lay téy ben ni ñuy dé bien sûr pourquoi pas yow man ma lay jox cheikh ibrahima niass déggol luma la yow lolu bul sonu lolu box de snv lo ci tagato ni mon la o jeh lolu no xale ba men so tagato madam na lolu amul ben problème lolu man ma la koy jox waye dama bëgg ñun tamit ya nga dégg ñu am lo xamné luy jëriñ ëlëk la ñun ñëpp aw na problème même bu féké né man d'accord na am féké dañu wax né ben dina la féké buñ waxé né mënu ñu défal compte je sais mën nañ ko def sa compte bien sûr dañ koy jël dama koy jël ben nak day après day dëgër né dañ koy jël légui dal lima lay wax dal moy loolu ñëpp la pure cost hmm dissé dou ko yé ba faré dou ma tal bénn clou xalaatu wako sax projet la lo sé nga xamou ki lé amna lo xamni su féké né do def da ngay xam lu xew lépp dég nga ouais wa mu ñu nonu té li xew lépp xam nañ ko wa légui nak moy li ma waxon sa papa rek yow mënuñ la téy di lay utiliser ci lo xamni ay waxu neen la rek comprendre ba paré nak ñeu bëgg nak yow duñ la jox sa ak dañ la ko wara jox parce que xam nañ né yow sa xel mi xam nañ né yow xalé nga xel mi xotagul nonu motax ñu jox la auto jox la garde corps jox la kër gu rafet pour ngay nekk ci kër gi di nekk ci jaam nga xam né belle vie lañ lay dundulo waye belle vie amna luko gën xam nga luma la nga am sa yefu bop sa këru bop am sa xaar su bop ndax ëlëk lu mënta am yow nga démal sa bop te mën nañ ko du dëgg lolay dëgg légui nu ñuy def ba dem ci fa boobu ça m'intéresse quand même de partir pour savoir plus au cas où ma aura des dangers ah d'accord légui man dana xool oote suma oote xol ko ban jour la ñu mëna recevoir ñu def ci gannaaw salum la deng ok inshallah
اي بس لا il faut que madame quand même nga بعيد. xamni xawma li tout ci décision yi mo rédjal parce que il faut que ma jamba lopp ñu franchement واو باسكو لي parce qu'ils n'ont pas un trait comme moi ils n'ont pas un trait moi وا نوم su ma waxé en rasé ou len sen gour de fay dal بو باخ ils n'ont pas un trait moi واو لولو من donc comme c'est ça on va jouer maintenant carte sur table مي موتاخ ما بغ ياو nga ñew nga tok xamna na li ñuy wax ni yépp ay fenn la yaangi dé mais ñom bëgguñ nga wax motax ñu garder la té suñ xamé né da nga nara wax yaangi dégg min lay def dañ lay bëgg liquider ay dañ lay bëgg liquider parce que ñom xam nañ ne fu nekk ni yow bis bo waxé tass adina yaangi dégg sa damay tok waaw man amu ci sax demal ma ñu parce que sa papa dafa né ben kalifa lañ am gis nga bamuy def comprendre frère dafa né ben kalifa lañ am ñu ngi koy déglu man mi lay wax cheikh sampa ko wona ma telephone ne ma bu def lo xamantene sun bi yegu ko lolou dama wa donc legui nak ñom met eladjou ak ñoo ñu du len arrang parce que met eladjou affaire am mu ngi ci bax ba wi ñom ñep ñom ñep ku ci tak kep ku ci tak sa affaire mu ngi bax sincèrement xamna ne mom met eladjou xamna ne lim nekk yeb ay fen la mu ne xara legui may jema encaisser di lek legui ñu koy jox xaliss motax mu ne legui nak nday mbili gi nga xamne nak ciowlu yep mom la top lutax mom duñ ko jox allo mané xam nga yalla mom tay su doon wacce mbugalam fekke tay lañuy dem alakhirah man damay bok re ah ndax man nek na complice ak yow tok xam ta nopi xam nga boba mom ndax fu nek ni mom mbugal yalla mom ken xamut du jeex mais attends y a rien de complice sur ça non c'est à dire aji suñu waxé lolu complice moy lu nit dajalo te bolo pexé ko lolu complice la lolu moy dego lolu lañu wax lolu aram na wala aramul man muy doomu serigne te jang kay xamna ci dara yow da nga yakana adina fi la yam ñun ñi ñep yowmal qiyam ken xamut suñu yalla jéggalu deug mbugal gudul jeex la xala imaginer rek beut bu set nga jël sa loxo tek ko ci gaz mu lay lak te gaz bobu do ci musa teggi sa loxo dang ko ci tek te safara si ngay gis ci adina bi xam nga ñaata lañ ko soppé ci safara su ci alakhirah sepp nañ ko ci juroom ñaat témèr yoon juroom ñaat témèr moy set deur bul tit ar ko bax na nak légui nga jang ñu jangal la ci mbir yalla parce que xam nga nit doomu adama day nekk ci aduna te du jang yalla su jangé yalla nak ñukoy wax ci yalla dana am lu beuri lo xamne dina ci baye xelam mais nak yalla premier mënde la Minta gari. La, live daja. Eh. Ha? Lolu moy problème yow mi nday mbili gi. Nga xamni yow ya waral ciowlu yépp ñu xamni ciowlu yépp yow la té lepp c'est faux. Lutax yow duñ la jox ay milliards? Dañ la ko wara jox aji? Déjà, t'as dit Nalen Tita, parce que je retourne vers François Hélène Gay pour lui dire que de samedi, suba, Inch'Allah, the end of life. Wow, légui nak man. Des révélations. Yaangi dégg? Wa, mais man dina lay xelal ni ngay def pour tok, da ngay tok ne len dama bëgg kër, nañ la tabaxal, nañ la jox clé à main. Yaangi dégg? Soxla wu sa clé à main, nañ la defal terrain. Ñu jox la xaaliss bi ndax mën nañ la jox terrain bindal la ay keuyit ak yépp fekk ne ñom en domaine duñ ko sotil ci yow comprendre nga luma la wax da fay nek mu nekk fu man xamna leen ay fan kat la ñop te ñom ñop la xam ñom ñu ko nekk tegg na ak ñu ak yow ñom ñop la xam et non pas entrer ma wax lool mom xamna ko Voilà. Ils n'ont pas entré. Ñom ñep tay mu xol attends dina photo ben liste ci ñi nga xamantene jotna leen gis mu ñu nonu suma la ko waxe ça tu vas pas me croire
دينغ ني دي اي دوما راه مو تخ انهم با انتري باسكو دنيو فوق ني بين انتيت جاميل لاني ناكل بو خمنتني خمو دا غدف لا اي تو سا تي خمو ني ليب لو ني داف خمناكو دام لين باي سي بي ريك مونغي نونو نك ليغ نك باي سي بير بوب نك تاني خمنا نيوم اي فن لا ليغ نك فار فورس نك مو نيه مو نقري دا فا جوت سي تابل نالين ياغ ماي ديك تيران بي سوخلو وماكو دا ما بغ نين جوخ ما تابخ بور سما فامي Attends, attends, moi, je, moi, ces gens-là, quand un ordre est manifestement illégal, il faut...